bi mooy masjid Quba mooy jumaa ji njëkk si lislaam moom la ñuy ziar nii jumaa ji njëkk si lislaam masjid Quba mu nekk nii waaw nationalité yëpp ngi nii ngeen seen Côte d'Ivoire ngi neemal seen drapeau Côte d'Ivoire ngeen réew عجوة 53 عجوة عجوة 53 وانا لا mooy la masjid Quba maa njëkk si lislaam moo nekk nii masjid Quba la moo nekk nii nga xam ne fa la njëkk a jullee àjjuma koy julli àjjuma ku nekk bis àjjuma nga defaru ba jekk dem julli ji waaw loolu ngay def fii lañ ko njëkk a defee si lislaam fii lañ njëkk fii lañ julli di njëkk a jullee àjjuma moo njëkk a nekk juma waaw bañ julli fa àjjuma bii la jumaa ji la waaw yenn nationalité yi da nga gis ñëpp a ñëw àdduna bi yëpp a ñëw nationalité yëpp daje fi waaw gisoon nit ñi képp kuy julli te di julli àjjuma bëgg nga ñëw fii nga xam ne fi la njëkk a julli àjjuma fi ma njëkk nekk juma wala ñii ñëpp a ñëw àdduna yëpp a ñëw àdduna yëpp a ñëw macha allah bis yi ñoo yëpp nit ñi ak taxi yi waaw marché bi ñu jaay tàndarma yi yeeg façon tàndarma yëpp tàndarma boobu du bee tàndarma bu ñor du bële si gannaaw bee si xaw ma laaj ko kii laaj ko chauffeur bi kurus yaa ngi nii jaay waaw kurus yaa ngi nii sa jaade yi waaw ku ñëw fii rek xam ne fii lislaam moo tax lislaam moo ko def ni mu mel waaw lislaam lépp lislaam la waaw julliti àdduna bi yëpp ñoo fa daje képp ku julli àjjuma ku ne te bis àjjuma nga defaru ba jekk waaw fii moo tax jumaa ji tax jumaa ji fi ñu ko njëkk a defee si ñëw jumaa ji lañ ko njëkk a defee mooy masjid Quba